مالك الأعلام يا من هو القلب هو القلب جاءت بنور جمالك الأحلام يا من بلاي هو الخلاق هو كفكنا بكبرم كين جاي وأبا سواك الحق من ذي حقه وأتت أيد ملكك الأيام جاءت بنور جمالك الأحلام يا من أيوة هو الخلاق هو كفكنا بكبرم كين جاي ولا أنت غير مكون كون ومقدر ومهيمن تجري له الأحكام جاءت بنور جمالك الأحلام هو الخلاق هو العلام وأمر بالطفل ما كل شيء في العوالم كلها إلا كما هدت به الأقلام جاءت بنور جمالك الأحلام يا من هو الخلاق هو العلام دق يا قيدك فالشمس والقمر المنير هو غيره والأرض والمريح والأجرام قيدك قمر المنير وغيره والأرض والمريح والأجرام تأتي بعين مراقب من فكما تدعو رعاية وكذا فالشمس والقمر المنير وغيره والأرض والمريح والأجرام جعلنا للسير شيئا ثم الأكواب ثم الملك الذي في الجو ما الأفلاق ما الأرقام قمر المنير والأرض والمريح والأجرام إلا غبار تارر من خطير زمان ومن السماء من الأمور البراق فالشمس والقمر المنير والأرض والمريح والأجرام طفلني من لم يعود محمدا في علمه فالعلم في عظام فيك البراق نجاي فالشمس والقمر المنير والأرض والمريح والأجرام فالشمس والقمر المنير وغيره borom gaynde njaay dem na waaye ko sopp Serigne Cheikh Tidiane Sy mi ni joote na feegunu góor dëgg la wal ardu wal mirrih wal ajram moo tax àllarba gin ma tàggee Serigne Cheikh mars bi marsut borom gaynde njaay la le 15 Cheikh Samb bi ngeen dëkkal mooma woo ni ma caat gëstul lan moo xew kër Serigne Babacar ma ni ko yow de dang ma bëgg a rey rek ma dem buntu kër Serigne Babacar étage bi Serigne Abdou dëkkoon
te Sëriñ Babacar moom ko ma gis nit ñi ku yéeg soo wàccee dangay joo kenn ñi ma wuta laaj lu xew ba ci yàgg ma ni naa laajte bi ma laajtee ñu ni ma borom gaynde njaay dem na fi may xalaatee ndax mbir mi am na am amul ci laa seen benn oto bu weex Sëriñ Pam Malick Si sama turandoo caatu Sëriñ Babacar nekk ca kanam oto ba ñu def Sëriñ Cheikh ca gannaaw doom ya wër ko gis naa ca sax doomam yu jigéen ñi ñu tiim seen baay nis tuut rekk mësinaat beneen oto bu ñuul bu ndaw Sëriñ Mustapha borom mustarshidina wal mustarshidaati ana ñi ko bëgg ni tël man yaa mbir mi am na ñu dem jëli sama góor ga al amin yal na yàlla dolli leeru bàmmeelam ñu dem jëli Sëriñ Abdu muy dox ndànk bi mu ñëwee ñu wàcce Sëriñ Cheikh tëral ko ci buntu rawdu Sëñ Babacar fekk naa jullee ga waaye man caat li ma jaaxal mooy Sëriñ Cheikh liñ ko sànge dafa mel ni projecteur lan ca def kenn du borom gaynde njaay Sëriñ Abdu tiim magam ja tiim sëriñam ba xaritam ba mbokkam ma Sëriñ Cheikh moo ni woon su may am taalibe kenn laaj ya muy Abdul Aziz xaw may atam lu ma neex teg ko ngir jomam Sëriñ Abdu ñëw rek yëkkati loxo yi ni allahu akbar jullee Sëriñ Cheikh ñu daw dem ñàndaxum gas ba mu xóot denc borom gaynde njaay ba mu am juróom benn weer al amin topp ca moo tax damay faral di wax ni ñun génération bi ñun ñi fekkewul génn àddina Sëriñ Babacar keroog ku ñëwoon ci bisu Sëñ Abdu ba di nga xam ni Sëñ Abdu mooy Sëriñ Babacar fa Sëñ Babacar faatoo fa la faatoo fan ko sange fa lan ko sange nanu jaarale woon Sëriñ Babacar noonu lanu jaarale Sëriñ Abdu al amin keroog ba ñuy wàcce Baay Abdu ca kaw taax ma jullit yëpp ña nga jaaxle ña nga naan allahu akbar moo tax Sëriñ Cheikh rek moomu sa fekk gaynde yu mu yarul mu jël seen doom yóbbu daa ñëw ci park bi fekk da doon tukki te kami seeti gaynde lan koy dàkkantale Sëriñ Cheikh ni kon sëri ca gaynde laa koy yóbbul dem ca park ba ni waa ji dama soxla ci doomu gaynde yi waa ji ni ko gaynde yi ku fi dugg ñu lekk la mu ni ko loolu du sa affaire jox ma caabi ji rekk mu ni ko yow sax yow la kan bala ma lay jox caabi ji mu ni ko man la Cheikh Tidiane doomu Sëriñ Babacar Seck soxna astu kan jox ma caabi ji waa ji ni ko dinaa la jox caabi ji waaye dangay bàyyi ba ma sori nga doo rëtijji gaynde yi waa ji di dem rekk di dem ba sore Sëriñ Cheikh ni ko ndax mën naa tijji porte bi mu ni ko déedéet bàyyil ba gisatoo ma nga door a tijji gaynde yi ndeke waa ji daa làqatu di xool Sëriñ Cheikh fan lay mujje gaynde yi Sëriñ Cheikh jël caabi ji tijji porte bi dem ca gaynde gu jigéen ga xam nga gaynde gu jigéen moo gën a soxor gaynde gu góor mu raay boppa ni ko man la Cheikh Tidiane ma ngay raay gaynde naan ko man la Cheikh Tidiane ma ngay raay bopp gaynde naan ko Cheikh Tidiane ma ngay raay gaynde naan ko man la Cheikh Tidiane mu raay boppa ni ko man la Cheikh Tidiane doomu Babacar Seck astukan alma sa doom ji
Baay Mbay dondo ni manit àlleen ma xalima dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde loxo ca kaw a kaw dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde jaar Yaraax dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde jaar Yaraax dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde ku ko bëgg sa loxo yi ca kaw jaar Yaraax jël fa gaynde jaar Yaraax dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde waa Mbour yéen lay bagaaru jaar Yaraax jël fa gaynde yéen waa Mbour yéen lay bagaaru jaar Yaraax jël fa gaynde jaar Yaraax dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde ku ko bëgg sa loxo yi ca kaw jaar Yaraax jël fa gaynde bàyyi sëñ Moustapha lay bagaaru jaar Yaraax jël fa gaynde ana mustarshidina yi jaar Yaraax jël fa gaynde yéen mustarshidina yi jaar Yaraax jël fa gaynde mu jaar Yaraax dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde ku ko bëgg sa loxo yi ca kaw jaar Yaraax jël fa gaynde ku ko yaakaar da ngay Dakar jaar Yaraax jël fa gaynde yëpp jamaa gaynde yëpp na gaynde seede leen ko lambi diina sajjina doomu soxna yëgëm Cheikh Tidiane la ñu àlleen bàkk leen loxo ca kaw aar na mbay ba mu la ko tabax jumaa yu ca kër ga aar na mbay ba mu la ko tabax jumaa yu ca kër ga balaa ba yell na kër mbay seeti leen ko lambi diina sajjina doomu soxna yëgëm Cheikh Tidiane la ñu àlleen bàkk leen loxo ca kaw bismillah yi ma tooti gaay bañ ma way Cheikh bismillah yi ma tooti gaay bañ ma way Cheikh way wi Cheikh ak yàlla seede leen ko lambi diina sajjina doomu soxna yëgëm Cheikh Tidiane la ñu àlleen bàkk leen loxo ca kaw Cheikh du tiit ba jóg daaw Cheikh Dungar ba yow de ngay dégg Cheikh du tiit ba jóg daaw Cheikh Dungar ba dañu la tudd Cheikh du tiit ba jóg daaw Cheikh du mer ba teya di loo tirsa de yoxi seede leen ko lambi diina sajjina doomu soxna yëgëm Cheikh Tidiane la ñu àlleen bàkk leen